وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ولنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اقتفى أثرهم إلى يوم الدين. kon ñu wéy ci fi nu taxawoon ba léegi ñu ngi nekk ci nettali lu yàgg loo xam ne ñu jiitu na sunu judd amoon ci diggante borom bi tabaraka wa taala ak malaayika yi ba jamono ba mu bind aadama. fii nag li ci suñu borom tabaraka wa taala di nu nettali tedd nga la ju màgg ñeel doomu aadama. suñu borom nag bu defalee tedd nga maam xanaa sët ba dana ca am wàll la ca sët ba am wàll tax mu di ko ca ñaxtu naan ko ba ma defalee sama am nangam suñu borom dafa xibaar fii ci aay bi ñu waaj a wax ne dafa digaloon malaayika yi ñu sujootal aadama. dafa bind aadama ba mu àgg mu daal di digal malaayika yi ne leen ngeen sujootal koo ki nga xam ne moom laa bind ba àgg muy aadam. ndax ca suratu Laaraf suñu borom di wax naan nun day bind nañ leen yéen doomu aadama yi bi ñu leen bindee ba noppi itam ñu jox leen seen melo wi ngeen war a indaale ci àddina seen melo woowu ñu ngi leen ko bind gi moom ñu ngi leen binde ci ndiggi góor yi fi aslaabi rijal waaye nag forme bi nga xam ne moom ngeen war a indaale kooku ñu ngi ko defee ci bi ngeen nekkee ci seen arhamu al ummahat bi ngeen nekkee ci maanaam meeni yaay foofu lañ leen jox suñ suura bañ leen bindee ba noppi nag ba taswir leen ba noppi nag lanu digal aadama mu sujootal ginnaaw bi lañu wax malaayika yi ne leen sujootal leen aadama moom yi jàngal nañu ko suuratul Araf di wax ne wa laqad xalaqnaakum summa sawarnaakum summa qulnaa lil malaayikati sujudu li aadama fa sajadu illa iblisa lam yakun min as-sajidin. kon liy wane ne malaayika yi dañ leen a waxoon ne leen sujootal leen aadama loolu moom ba ci ahadis yi sax tegtale nañ ko ahadis yu gudd yoo xam ne day wane loolu demee na ne maanaam digaloon nañ malaayika yi ñu sujootal aadama moom yi. hadis bi nga xam ne fii des na ko jàng insha allahu taala bokk na muy hadis bu gudd boo xam ne fii maanaam Anas moo ko jële ci yonent bi alayhi salatu wasalaam mu wax ne yajtamiu almuminuuna yawma alqiyamati fa yaquluuna law istashfa'na ila rabbina bu ñu nekk yawmal qiyaama ci taxawaay bu métti boobu ngeen di dégg suñu fa tollee day nit ñi dañuy jaaxle bay wax naan bu fekkoon ne sàkku nañu am tinu ci sunu boroom xam naa ne kon danañu tinu su ko defee fa yatuuna aadama fa yaquluuna anta abu nnaasi xalaqaka allahu bi yadihi wa asjada laka malaikatahu wa allamaka asmaa kulli shay fashfa lana ila rabbika hatta yurihana min makanina hada fa yaqulu lastu hunakum fa yadkuru zanbahu fa yastahi. nee na yonent bi alayhi salatu wasalaam nee na bu ñu taxawee ca taxawaay bu métti boobee ëllëg yawmal qiyaam nit ñi dañuy wax ne ay bu ñu rammul woon ci yàlla kenn ci yonente yi ñu daal di ñëw ci aadama ne ko yow yaay bàyyi nit ñëpp ndax buñ dee wax nit ci yow la bàyyi ko yàlla itam ba mu lay bind ci loxoom la bindee woon daf ba mu leen bindee ba noppi dafa digal malaayika ñu sujjóotal la te xam naa loolu sa daraja doon ko waral te itam daf laa xamaloon mbooleem turi lu nekk ci àddina bi kon nag dañoo bëgg nga tinuñu ci sa borom ba noppal ñu ci taxawaay bu ñu nekk. mu ne duma kooka de duma kookee woon tudd fàttali ko bàkkaar bu mu defoon te bàkkaar ba mu defoon mooy lan mooy bul laal garab gi mu dem laal ko ku day ne yàlla ak ma gaayam ne la àjjana fu la neex mën nga faa lekk waaye bul laal garab sàngam nga dem laal ko moo tax biñ ko bëggee mu tinu leen mu fàttali ko bàkkaar boobu daal di am kersa nanguwut ñu daal di ñëw ci yonent yàlla Nuux dégg nga daa ne ko yow kat yow yaay yonent bi yàlla njëkk a yónni ci kaw suuf bu aadama jàlle mu ne man tam duma kooga ndax lu tax dafa am benn bis boo xam ne ba sama doom jay lab jàng nañ ko ci alxuraan ñun ñëpp ba sama doom jay lab damaa waxoon ne innahu min ahli ci sama waa kër la bokk yow suñu borom ne ma innahu laysa min ahlika du ci sa waa kër kat innahu amalun ghayru salih ne ma nag fala tasalani ma laysa laka bi ilm na mujj tey nga di ma laaj loo xam ne amu ci benn xam-xam ngi yàlla ni màggi ma naa Nuux bokk ci ulul azmi waaye dégg suñu borom naan ko na mujj tey nga di ma laaj loo xam ne si nekkul ci sa xam-xam loolee nga xam ne si nag maanaa da koo laaj te mu rëcc ko te nekkul ci ab xam-xam loola mu ne loola la fàttali ko ba tax ñi muutu wax dara suñu borom dégg nga gannaaw man suñu borom gëddoon na ma fii ne ma maanaa lu tax nga di ma laaj loo xam ne si nekkul ci sa xam-xam kon am naa kersa di taxaw ci moom di tiinu jaam ñi ñu naa kon na ñëw ci yonte yàlla Ibrahima moom suñu borom ci bopp moo waxal boppam ne sama xarit la wattaxada allahu Ibrahima xalila
bi ñëwee ci moom ne ko yow kat yow la yàlla jàppe ab xarit wax ko ci alquran ba ñëpp jàng léegi danoo bëgg nga tinuñ ci suñu borom mu ne duma kookee duma ki ngeen xamoon dégg nga daal di fàttaliku moom tam bakkaar boo xam ne daf ko defoon muy ba nga xamee ne aw nitam dañu amoon benn feet guñ daan def ci nihayatu kulli sana bu at mi masaan jeex benn bis boo xam ne fii dañ ko woone ko kaay ñu dem ci sunu feet ga mu bëgg a bañ ba mu bëggee bañ itam bëgg a wut aw lay te booba aw nitam dañ daan faral di xool ci biddiw yi pour bëgg ci ay xam-xam maanaam bu ñu bëggee def suba dara dañuy xool ci biddiw yi ne suba nangam suba dana neex wala suba nangam ak nangam alquran net li daan ne moom tam mu toppandoo leen loolu ndax xam na ne bu defut loolu du mën a dem fa nadara nadaratan fi nujum fa qaala inni saqim mu xool nii ci biddiw yi nii rek daan ne man duma mën a dem dama wérati gannaaw nag aw nitam ñoom ci biddiw yi lañ daan xamee seen i xam-xam bu leen waxee ne du ma mën a dem ndax dama wérati kon dañ ko gëm ñu bàyyi ko ca kër ga wa tawallaw anhu mudbirin faraga ila alihatihim mu dem wéet ak seen yàlla yi ne leen ala taakulu yàlla yoo xam ne ñoo ko liggéey ba taxawal ko mu ne waaw yéen lu leen tee lekk lan moo leen tee lekk fa qaala ala taakulu maa lakum laa tantixoon lu tee ngeen wax ne ñum mu nii rek taxaw maanaam lu leen tee wax maa lakum laa tantixoon tàmbali nag di ko gor par benn ku mënulul boppam dara maanaam mënuloo kenn dara gor ba bi yëpp jeex fa jaalahum judaadan illa kabiran lahum ba def leen ay fejarte ba mu des bu mag ba yàlla ju mag ja ba ñëwee laaj ko man faala hada bi alihatina ku def lii ci sunu yàlla yi ba léegi kat fii mu ne maanaam yàlla yi toj na waaye ba léegi ñu ngi naan bi alihatina xam nga ñàkk joma ngi noonu ak ñàkkum xel yow koo xam ne sa yàlla yi nga fi tegoon dem nañ ba toj ko ba mu nekk ay morso ci tiwut yaa ngi koy tudde ba léegi man faala hada bi alihatina innahu la min az-zalimin xam nga ku ko mën a defaat ci tooñkat yi la bokk de ñaa Ibrahima dong lañ fi ma soon a gis day mu leen di sikkal te xam naa ne bu toj dee am moom mi moo ko toj ndax bu ko bàyyi masa jaay la sax bi de marché dee wax ne kan mooy jënd loo xam ne da koy lortu du ko jëriñ da yàgg ci marché bi du jaral dara mu ñëwaat kon de bu fekkee ne am na ku koy toj moom mu lay doon biñ ne ko yow Ibrahima nañ ko indi ñëpp gis ko li mu def dafa rëy lool nañ ko indi ñëpp te fa atu bi ala ayunina sal alam yashhadun bi ñëwee ñu ne ko a anta faalta hada bi alihatina ya Ibrahima ndax lii yaa ko def ci sunu yàlla yi mu ne déedéet yàlla ju mag ji ko def bal faalahu kabiruhum hada fasaluhum dégg nga yàlla ju mag ji moo ko def yàlla yu ndaw yi nga xam ne tëdd nañ nag fexe leen ba laaj leen li ma wax ba xam du dëggam déet fasaluhum in kaanu yantiqoon bu fekkee ne mën nañoo wax laaj leen gaa ñu wax dëgg wéet ak seen bopp xam ne wax dëgg yàlla yi ku leen laaj duñ doon fa rajaw ila anfusihim fa qaalu innakum antum zalimun summa nukisu ala ruusihim laqad alimta ma haula yaa gën a tey ni ñii duñ wax laqad alimta ma haula yantiqoon dégg nga xalum leen wax waaw kay gannaaw yéen wóor na leen ne yii mënuñu wax léegi lu tax ñeen di bàyyi lu dul bàyyi yàlla fale di jaamu lu dul yàlla afa ta'buduna min dunillahi ma la yanfa'ukum shay'an wala yadurrukum uffil lakum maanaa cam lay tollool wala mbasa afala taqilun lu leen ti am xel li ñu itteel ci aleykum salaam li ñu itteel foofu du lenn lu dul bal faalahu kabiruhum hada seen yàlla ju mag ji moo toje ndax moom dafa fiir bi ngeen defaree ay yàlla yu daw teg ko ci peggam te muy yàlla ju mag mu gis ne maanaam boole gi ngeen koy booleeg yàlla yu daw yi di ko jaamu naqari na ko bu bàyyi ba ngeen dem mu cor yëpp ñu daanu fiiraay googu doo nga tax mu rey leen ñoom ñëpp ñooñu toog aleykum salaam xam ne ñoom tam ñi ngi def erreur ndax yàlla ju mag ji nga xam ne moo taawu asamaan taawu suuf ñu boole koog leneen di ko jaamu di boole koog leneen di ko sukkandiku loola kuñ ko jàngale noonu war ngaa bàyyi xel loolu waaye la ko itteel mooy bi mu ne bal faaluhu kabiruhum hada yàlla ju mag ji moo ko def yàlla ju mag ji defu ko di waaye di leen jàpp goon a jaare pour jàngal leen loolee nag ba gaa ñu ñëwee ne ko yow kat yow yaay xaritub yàlla dañoo bëgg nga ramañu ci yàlla mu fàttali ko ne man kat waxoon naa lu nekk doon dëgg ndax neewoon naa yàlla joojee ko def te yàlla jooju defu ko kon nag bay ba ngeen seet feneen waaye man mënuma leen téen ci seen kanam borom dégg nga ñu ñëw ci yonent yàlla Moussa bi ñëwee ci yonent yàlla Moussa de kenn ko ne xam ne ne am na kum koo xam ne daf ko doon atte ak keneen far yàlla def ba ko Moussa yàlla da ko dénkoon kàttan naka Moussa ma bu ma wax rek kooku fa faatuwaale fa wakasahu Moussa fa qada alayhi dégg nga ba sax am ko doon nekk yow aturidu an takuna an taqtulini kama qatalta nafsan bil ams mu ne man barki démb boo njaay maa fi rey nit donte yàlla jégal na ma ko itam te tëyu ma ko waaye gannaaw maa reyoon nit rek du ma taxaw te mukk ci kanam yàlla naan ko maanaam tinul jàmm dégg nga ñu ne waa kon nañu ci yonte yàlla Isa bo yonte yàlla Isa day moom yàlla wutalu ko lan yaay la ko wutalu ko bàyyi te itam kalimatullah la maanaam kalimatullah wa ruuxuhu
biñ ñëwee ne ko danoo bëgg nga tinunu mu ne man tam duma kookee ngeen xamoon ci àddina duma kookee ngeen xamoon ci àddina rawatina nag li nga xam ne aw nitam dañ ko tuumaal ginnaawam ne yàlla la te suñ borom maanaa wax ne mbooleem ku wax loolu weddi nga laqad kafara alladina qaalu inna allaha huwa almasih mbooleem ñi wax ne yonent yàlla masih yàlla la suñ borom ne ñoom ñëpp weddi yàlla wa ma min ilahun illa ilahu wahid yàlla benn buur dong lay doon te loolu yi ñuy wax itam buñ ko bàyyiwut wa in lam yantahu amma yaquluun la yamassanna alladina kafaru minhum adabun alim afala yatubuna ila allah xanaa duñu tuubal yàlla ci loolu ñu wax wa yastaghfirunahu jéglu yàlla wallahu ghafur rahim ne leen mal masih ibnu maryama illa rasul masih ibnu maryama du lenn lu dul ndaw loo xam ne ay ndaw dañ koo jiitu woon qad xalat min qablihi rusul dëgg la ndeyam ku baax la woon koo xam ne siddiq la woon waaye kaana yakulaani taam dañ daan lekku ñam di te ku daan lekku ñam da ngay soxla wanag loolu suñu borom bëgg kinaaye foofu loolu la yàlla bëgg kinaaye foofu bu masturun yëpp loolu yoo xam ne moom la si jublu ci wax ne kaana yakulaani taam jooju mooy moog yaayam dañ daan lekk aw ñam mooy kuy lekku ñam kon da nga soxla wana te kuy soxla wana maana mu nekk yàlla kaana yakulaani taam dégg nga ba ci sax beneen barab boo xam ne dafa mel ne yàlla wax ji ñu wax daa rëy fi moom bam nar cee alag yaay Isa ci bopp nar cee alagaale waa suuf si laqad kafara alladina qaalu inna allaha huwa almasihu maryam qul yow yonente bi neel fa man yamliku min allahi shay'a ana kana am pouvoir fa yàlla ba tax bu bëggoon a alag ci yonente yàlla Isa ci boppam bëgg alag ndeyam bëgg alag ñi ci kaw suuf si ku ci mën dara in arada an yuhlika almasih wa ummahu wa man fi l ardi jami'an ku ci mën dara ba ngeen koy koo xam ne nag boo bëggee alal ci kaw kenn mënu ci dara looy tànnate kenn ci jaam ñi di wax yàlla la mal masihun maryama illa rasulun qad xalat min qablihi rusul wa ummu siddiqa moo tax loolee nga xam ne gaa ñi dañ ko gutumaal ci ginnaaw mu naqari ko te mënu ca dara ñi mu wut a taxaw ci kanam yàlla naan ko tiini jaam ñu sooga nag ñëw ci yonente bi alayhi salatu wasalaam ni nga xam ne nun fàttaliku woon fu mu defee yàlla dara ndax yàllaa ko tànnal boppam di ko xool ba yàgg mu ne ko wa innaka la ala xuluqin azim yow daal dëgg yaa ngi ci jikko jëgg na màgg te azimam jooji moom yàlla moom rek a xam azama ga dégg nga moom rek adama gam ko jublu wax koo kii nag bañ ko waxee moom moo ñëw ne ko yow ñu ñëw ci moom ne ko yow yàlla jéggal na la say bakkaar la ca jiitu ak la ca mujj sun borom moo ne li yaxfira laka allahu ma taqaddama min dambika wa ma taaxar lépp yàlla jéggal na la ko kon nag gannaaw amu benn bakkaar te ñii li leen gàllankoor ba nanguñoo tax seen kanam borom mooy bakkaar yu ñu defoon kon war ngaa ñëw ci kanam nit ñi nga wax yàlla tinu leen bu ñëwee du agsi rek nag daal di agsi rek nekk tinu jaam ñi de sun borom maanaam màggaayam dafa wees foofu bu agsee lu muy def fa ida raaytu rabbi waqaatu saajidan fa yadauni ma sha allah su ma nee tëll yem ci sama borom yonente bi mooy net li dama naan groupe ci suuf sujjóot sun borom di ma seetaan rek ci sujjóot googi ma yàgg ca lool ci sujjóot googi ba yàgg sun borom door maa wax ne ma irfa rasaka wasal tu'tahu wa qul yusma washfa tushaffa yëkkatil sa bopp boo laajee ñu jox la boo waxee ñu dégg la boo ramuloo ñu ramu la fa arfa'u ra'si fa ahmaduhu bi tahmidin yaalamuhu o kama qala rasul moo jógee yëkkati sama bopp sant ko moom yàlla cant goo xam ne si mooy yàlla ci jëmmam ja su ko defee bu ma rammoo nag yàlla rammu ña ñuy dugal ajana ñuy dugal leen ajana ña ñuy dugal ca safaan ma ñu dugal leen ca safaan ba loolu li ñu ci dugal bu ngeen ko fàttaliku ko mooy dañoo bëggoon a wax ne yonente yàlla aadama sunu borom digaloon na malaayika yi ñu sujootal ko te loola ñu ngi ko tegtaloo ci xadis boobu nga xam ne biñ ñëwee ci aadama dañ ne ko yow kat yaay ki yàlla waxoon malaayika yi ne leen sujootal leen ko dégg nga wa in fàttalikul ba nga xamee ne qul naa wax nanu lil malaikati ñeel malaayika yi ma bindoon ñëpp ne leen usjudu sujootal leen li aadam yonent yàlla aadam faa ji nga xam ne ku jàng naxu xam nga ne li muy jëriñ mooy at tartib mooy maanaa daxalal muallimu fa qaama at-talaamiid mooy jàngalekat bi daa dugg rek ci saasa rek élèves yëpp daal di jug taxaw bu arab bëggee wax loo xam dafa toftaloo no ci faa la indi kon bi mu nee leen su jootal leen aadama ca saasa rek fa sajadu fa ca saasa rek fa sajadu dañoo sujootal aadama waaye nag am na ca koo xam ne moom gisoon na ne maanaa ni ko yàlla binde ak unsur bi mooy matière bi mu ko bindee bokkut ak matière bi mu bind aadama ba tax na kon léegi moom pour mu di ko sujootal lu jafe ci moom lay doon fa sajadu ñoom ñëpp ñu sujoot illa iblis sujoot googee nag gan sujoot la gan façon sujoot lañ ko doon sujootal borom xam-xam yi rawatina mufassiruun yi wuute nañ ci wuute gu metti lool
wax ja am nañu ne sujudu tahiya wa salaam la sujootu nuyu ak sujootu teral wa ikram comme ni yàlla nettalee diggante Yuusuf wax ne ba ay wayjuram ñëwee da leen a yëkkati teg leen te kaw gàngunaay gam toogoon daal leen sujootal wa rafaa abawayhi ala al arshi wa xarru lahu sujjada ñu ne sujoot googa mooy sujoot gii nu xam rek mooy juróom-ñaari cër yi sujoot googu yi ñuy def sujoot buñ ko dee wax ci lislaam juróom-ñaari cër koy def bu ñu waxee sujoot ci lislaam juróom-ñaari cër ñooy sujoot juróom-ñaari cër yooyee ca njëkk lislaam mufassiruun yi am nañu wax ne ñu njëkk lislaam daganoon na ngay nuyu nit wala ngay màggal nit def ko noonu wa qad kaana mashru'an fi l umami almaadiya walakinahu nusixa fi millatina sunu diine ji muy diine yi yonente bi alayhi salatu wasallam dañ ko yenn sax moo tax Muaad ibnu Jabal wax ne damaa ñëw Saam fekk leen ñuy sujootal seen kilifa yi mooy sujoot bi nga xam ne si maanaam dañuy teg sa ñaari loxo yi da nga koy teg ci suuf jël sa jëbi teg ci suuf maanaam jël sa ñeenta comme ni ñuy sujoote ci julli rek loolu mooy sujoot bi nga xam ne si moom la ñuy wax ci lislaam bi ma ñëwee ci yonente bi alayhi salatu wasalaam ma bëgg a roy waa Saam ca la ñuy defal seen kilifa yi may wax yonente sallallahu alayhi wasallam ne ko yow day anta ahaqu an yusjada laka yow yaa gën a yell ñu sujootal la kon nag dama lay sujootal yonente bi ne dee la mukk law kuntu amiran basharan an yasjuda li basharin la amartu al mar'ata an tasjuda li zawjiha min izami haqqihi alayha sallallahu alayhi wasallam ne ko déedéet su ma doon digal mbindeef muy sujootal jigéen ci boppam laay digal mu sujootal borom këram ngir àq ju rëy ji nga xam ne borom këram da koo ameel da koo ameel borom këram moo tax ci diine ji a juróom-ñaari cër yooyu dag abu dan yàlla rek lañ koy defal kon ba nga xamee ne sujoot nañ ñoom ñëpp sujoot ba mu def fa sajadu illa iblis daal moo ci sujoot seet leen maanaam màggaayu yàlla gi xanaa ab sëriñu daara sax bu taxawoon ne dong yi def leen nangam am ko ca taxawoon ne maanaam defu ko la muy jur ca bis boobee ak yàlla mi bind mbindeef yi ak malaayika yi seen màggaay fa yàlla ak lañ koy màggal lépp mu xëy benn bis sujootal aadama am ko taxaw nanguutu sujoot illa iblis moom aba daa lànk maanaam aba dafa bañ di ko jële ci el iba bañ la def yàlla digle am ku bañ sajadoo illa iblis aba wastakbara mu sàkkoo rëy-rëylu ndax xam nga rëy-rëylu gu mi ngi juddoo ci ne moom cosaan liñ ko binde ak cosaan liñ binde aadama bokkunu wastakbar bokkunu moo tax ci beneen bërëb ci suratu al araf suñu borom tabaraka wa taala dafa wax ne bi mu noppee ci suñ yàlla ci moom dane ko ma manaaka an tasjuda id amartu lan moo la tee sujud boobu la ko digalee yow iblis qaala ana xayrun minhu njëkk kon gendi ku cosaan loolu noonu la bone maanaam ki ko njëkk def ci kaw suuf mooy iblis maanaam gendi ku cosaan ñu def loola loo xam ne yàlla la ko digal ngay bàyyi xel sa cosaan yi fi nga bàyyi ko yow te iblis ko njëkk def moo tax ñu naan wàllu taxasub maanaam parparloo kooku ci iblis bi njëkk tàmbale ndax parparloo benn sa cosaan nga xool gis ne foor na fooraay goo xam ne wax dëgg lii moom doo ko mën a def xam nga waa Quraysh daanañ ko def suñu borom ci daa bëgg ñëpp yam ci wàllu jaamu yàlla yi dañ daan def bu ñuy aj Màkka am benn barab boo xam ne si bu ñuy jógee Musdalifa bu ñuy jógee Arafa di dem Musdalifa mbooloo mi ni ñuy ànde noonu di dem ñoom ñu ne ñoom daal comme que ñooy waa Quraysh loolu duñ ko def nañ bàyyi samba sura balis yu dem suñ demee ba àggal ñoom ñu soog a jaar seen yoon suñu borom ne déedéet suma afidu min haythu afada an-nas fa nit ñuy jaar leen suma afidu min haythu afada an-nas dañ jégalu yàlla nag astaghfirullah inna allaha ghafurur rahim kon noonu la yàlla bañ a kuy loo génn ko ci sa bopp bat nit ñëpp min turab ci turab la nu bàyyi ko inna mathala isa inda allah ka mathali adama xalaqahu min turab dégg nga suñu borom ne ko lan moo la tey sujootal ba wala digalee mu ne maa ko gën xalaqtani min naar man ci sawara nga ma bind xam naa looloo ko alak ndax sawara moom lakke rek lañ ci xam ñoom dégg nga wa xalaqtahu waaye moom mii di aadama yaa ngi ko bind min tiin ban day torox rek lañ ci xam mooy suuf ndax toroxlam ngeen tax ñëpp jaar ci kawam di jàll mu ne ceel dégg nga moo tax kenn ku ne da ngay nuru sa cosaan kee moom maanaa lore rek da ci gën a bëri
du moo ëpp ci cosaan waaye am na ci cosaanam la bokk kenn ku ne dañuy xool génne ko ci sa cosaan maanaam dégg nga wa xalaqtahu min tin maa ngi suratul araf suñu borom nag ne ko kon léegi gannaaw man maay digle te yilif ñëpp nga lànk